Félicitations pour ton investissement. Mais le hic avec check, moi, il faut geler une personne de confiance. Merci frère pour la question. Merci à ñeneen ñëpp ñi jot a poser même question bi parce que problématique confiance bi par rapport au livreur dafa ñëw lu bëree ci commentaire yi. Ok dégg naa li ngeen wax yi ñëpp am na solo trop Sénégal fii pour du Sénégal rek c'est en général loolu fépp la dafa bëri ñi sérieux en fait dafa bëri ñi fonkul liggéey ñi xamul àqu liggéey. Et c'est ça le problème. Mais est-ce que loolu war na tax nga ne non da ngay toog les bras croisés doo recruter kenn doo démarrer business boobu noonu non parce que tey jii entreprise yi fi nekk yëpp ay nit dañuy recruter mais naka lañ leen di recruter est-ce que day ñëw rek yaa ma neex wala ñoo bokk kër wala sama cousin la ñu recruter ko non dañ koy teg ci yoon dañ koy teg ci axe foofu mooy njëlbeen bi déjà la première chose à savoir mooy booy recruter balaa ngaa recruter nit ki sax laata moo ñëw bindal ko ci feuille ci papier lan la war a def kooku moom la tubaab di woowee fiche de poste mooy moom moo nar a dawal moto bi deuxièmement moom moo nar a res entretien bi di raxas moto bi muy set wicc di def vidange bi 3 moom moo war a dem jëli commande bi ci commercial bi charger ko s'il le faut livrer ko client bi ainsi de suite etc. après nga indil ko say exigences au moins war na am permis de conduire bu valable au moins war na am 2 années d'expérience ci wàllu dawal au moins war na làkk au moins olof bu baax ak français as tuut comprendre nga indi say exigences fiche de poste bu baax après loolu nag nga lancer appel d'offre boo defee appel d'offre bi comme ni ko entreprise yi di defee nga jàllale ko ci WhatsApp bi Instagram TikTok etc. nga lancer ko ci noonu ngay def maanaam doo ñëw recruter ci yaa ma neex wala sama cousin la d'ailleurs man souvent ku ma laaj conseil ndax mën na boole waa famille am ci liggéeyam cousin am xaritam dama koy naan wax dëgg yàlla conseil wu ma la ko mais fii loo gis am na exception mais man conseil wu ma la ko personnellement parce que kooku bu dara xewee seen diggante doo ko mën a topp ci yoon doo ko mën a porter plainte parce que sentiment yi ngay jiital soo lancé sa appel d'offre rek di nga recevoir ay demandes yu bëree mais demandes yi bu ñëwee da nga koy segg donc peut-être mën nga jot 100 demandes si 100 demandes yooyu noonu 10 personnes da nga ci woo la plupart du temps noonu lay demee en entreprise si segg boobu noonu di nga mën a xam kii ban âge la am xam nga parce que ku nekk dina la yónni CV la ñu war a yónni bu kenn ñëw dina naan ay dama bëgg liggéey CV la ñuy yónni te si mail bi lañ koy yónnee donc déjà di nga mën a xam kii ñaata at la am est-ce que marié na wala marié wul est-ce que am na doom déjà li ma lay conseil mooy même bu dee nit ki marié wul na nekk ku mature lu tax ma ne même bu marié wul na nekk ku mature parce que nekkul ni nit ki bu marié wul rek ku mature la non am na ay mariés yi nga xamante ni célibataires yi leen gën a mature fuuf donc ki ngay tànn fexeel ba mu nekk ku responsable d'après yow d'après li nga gis ci CVM ki nga xamante ni am na ay responsabilité soit marié na wala marié wul wala yaakaar nga ni kii par rapport ak âge am war na am li ko war en matière de charge ba talul ay caaxaan noonu ngay seegee nànk-nànk boo seegee ba pare nga waleen entretien xool seen colin xool seen coiffure par exemple est-ce que doy nañ la est-ce que yaakaar nga ni kii correct na waxin bi est-ce que correct na en tout cas pour liggéey livraison si man nit ki dafa war a correct am tenue bu baax set et puis efficace personnellement su weesoo loolu soo retenir ki nga xamante ni yow moom nga soxla wala ñi nga xamante ni ñooñu nga soxla au cas où ay moto yu bëri nga am mais mon ami ngeen signé contrat de travail bu leer nañ maanaam da ngeen ci wax seen terme yëpp li mu war a def li mu warut a def salaire bi nga koy fay clause de confidentialité yi maanaam li mu warut a dévoiler au grand public ou non nga lim lépp maanaam bul bàyyi dara aussi livreur bi bu ko mës a bàyyi mu fanaan ak sa moto bi tout le temps nay fanaan si yow wala si sa entreprise contrat bi ngeen di signé tamit bul ñëw rek signé ko CDD maanaam contrat à durée déterminée indéterminée moom taxumaa wax donc signé ko d'après man contrat d'essai de 3 mois pour tester ko contrat boobu bu weesoo yow doyu la si biir 3 mois yi prouvé wul mais nga mettre ko de côté nga jëlaat keneen de sorte que bu signé nga signé au cas où dara xew kooku di nga ko mën topp kooku procédure bi nga ko topp loolu noonu yëpp psychologiquement am na lu mu def si xel bi xam na ni kii caaxaan taxu kaa jóg après nag bu nit ki ñëwee jéng je suis désolé mais yow sabablu nga def nga li nga mën foofu yàlla rek a xam li ne si xolu nit ki mais yow au moins sabablu nga te bu la tooñee aussi di nga ko mën topp donc
looloo nekkoon sama tontu boo leen amaatee yeneen xalaat aussi mën ngeen ko si sotti nit matul nit doyul li ma wax nii par rapport ak sama expérience rek laa ko waxee xam naa ni ñi may seetaan ñëpp daanaka ñoo ma ëpp xam-xam donc mbir mi sottante xalaat la rek su dee li ma wax dafa des wala dafa manqué ngeen yokk ko si rek ñu yokku cere dolli ñeex